asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki pencum Thiarène Jamono ngi nañ leen siyaar leen ndongal Abdoulaye Sarr seen xarit seen sopp seen mbokk taal bi moo leen nuyu di leen siyaar ni yoo ko siyaare kull koo xam ne sa numéro moo ngi ci kër gi ndongalaa ngi lay siyaare di la jox sa wàccaay di la ñaanal mucc ak taw feex di nuyu jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mahamadul Basir soxna Kine Serigne Xaadim ak soxna yi ci biir kër gi yëpp ñoo leen siyaare teg ko ci loxol soxna Njóoba ak soxna Kine ñoom ñu jàllale ko ci ñëpp rek di ñaanal ñëpp jàmm ak xéwal seen émission boobu ñuy baaxoo amal alxames bu jot 21h15 di ñu ci ànd ak oustaz Serigne Sarr xam naa yow oustaz bu wàccee ba nuyoo rek bu ko defee ñu daal di tàbbi ci liggéey bi incha allah daal di wàcce laaj yi fi jot a teew di fàttali mbokk yëpp rek ne képp koo xam ne am na ab laaj daf ñu koy envoyé ci sunu PV bu ñu ko envoyé rek bu soobee yàlla incha allah dinañ ko dugal yow oustaz tontu ci kem tollahayal kattanam. ñu ngi koy soññ ñëpp rek di wax ne képp koo xam ne am na laaj mu di ñu ko envoyé ci suuf ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ci penc bi yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax a baax di teg nuyoo bi ci loxol Serigne Abdoulaye Sarr mi ci bunt bi. ku ñaan mu jot leen ñu ko ci waa penc mi yëpp tàmbalee ko ca kilifa Cheikh Mamadul Basir ak sëñ Xaadim ak mbokk yëpp waaye ci soxna yi it soxna Kine Kanji ak ñim àndal ñëpp ci liggéey bi ñoo ngi ndokkal ñëpp di ziar ñëpp di leen baalu xaq bu baax te di leen baal te ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu maase lu ñu ak njëggalam ak yërmandeem dolli ci réew mi jàmm waaye doole ko ci àddina bi yëpp defal ñu saxaadatu daaray ni ma kifaaya te xam xima ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel tey jokku mbokk gi ni ko suñu borom santaane di ko jokk ci kenn ku nekk ci yéen nam yàlla ci suñu diggante ak yow rek di la ñaanal jàmm ñaan suñu borom dolli ñoo suturaal dolli ñoo aar te sàmm ñu te dëgëral defal ñu tawfiq defal ñu saxaadatu daaray ni ma kifaaya te xam xima ci barkeb sëriñ bi. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa oustaz ñu ngi lay delloo nuyoo ak siyaar baax di la jox sa wàccuwaay ñu daal di tàbbi kon xam naa ci laaj rek incha allah yaa oustaz mbokk mi dafay laaj mu ne ku faatu réer maam ku faatu réer soit mu réer wala mu tàbbi ci ndox réer ndax dafa am julli goo xam ne dañ ko war a jullee defal ko pour mu taxawaayu jullee ko wala ak ñaan wala am na loo xam ne lislaam taxawal na ko maanaam mu mara man taxawaayu julleeg nit kooku nga xam ne dafa réer bañ xam ne réer na dafa faatu. bismillah jéem a dimbandikoo suñu borom tabaaraka wa taala mbaaxam ak suturaam jéem a dellu siwaat ci liggéey bi incha allahu taala jéem a tontu laaj yi fi rot suñu kéemtulaay kattan ak li ñu yàlla dénk ci xam-xam boo defee lépp loo xam ne njuumte la ci rek ñu jubbanti ko te defaraat ko. mu mel ni laaj bi muy salaatul qaa'ib jullee ku fi nekkut néew bu fi nekkut mel ni jaaroon na fi sax ci ay jamono ci ginnaaw ba ñu waxoon ci ne boroom xam-xam yi am nañ ci ak wuute ci ne ndax mënees naa jullee néew boo xam ne nekku fi niki sa mbokk faatu Italie wala mu faatu Espagne wala mu faatu fu sori foo xam ne gisuñu ko. mën naa am benn ñu denc ko foofu wala mënuñu koo indi yow mi nekk fii nga jullee ko ànd ak sa mbooloo taxaw jullee ko ndax loolu mën naa nekk wala déet borom xam-xam yi dañ caa woote. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nag defaloon na ko ku ñuy wax an-Najaasi buur la boo xam ne bi mu faatoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam woote na ca Madinatul Munawwara jullee ko waaye ñenn ci borom xam ne dañuy wax ne loolu yonent bi moo ko jagoo. moo tax lu mel ni masabu Malik ñoom gisuñu loolu bokkuñ ci ñi nga xam ne d'accord nañ ci ñuy jullee néew boo xam ne nekku fi waaye am na ci borom xam-xam nag ñoo xam ne nangu nañ ko waaye ci masab bi moom nanguwuñ loolu kon ki nga xam ne dafa réer wala dañ ko gisut wala daa faatoo faneen te mënuñ caa jot lu mel ni mënuñ ko indi wala yu ko nuru yooyu kon boobaa mënees na koo ñaanal ñaan moom amut limite mënees na koo ñaanal waxtu wu jot nañ ko bëgg a ñaanale it mënees nañ ko koo ñaanale
waaye am maa jullee ko nag moom bokk ci li nga xam ne masab bi d'accord nañ ci d'accorduñ ci jullee koo xam ne nekku fi wallahu taala alam. bismillah yaa Oustaz laaj bi ci topp kii mu ne waxtu julli bi dafa jot kii moom day xel yaar ndax dina am ndox wala du am ndox waaye dara wóoru ko ci kii moom xam na ne dina am ndox balaa waxtu wee jeex tàkk dina am ndox waaye nag amagu ko kii moom xam na ne moom du am ndox yaakaarut ne dana am ndox fenn yaakaaru ko fenn kon mel ni kii moom mi ngay xel yaar dina ko am ak du ko am kii moom yaakaaru ko fenn kii nag moom xam na ne dina ko am aleykum salaam dana ko am balaa waxtu wee jeex nee na kenn ku ne ci ñoom ban taxawaay lala lislaam sant nga taxawee ko. bismillah waaw ñett lañ ñoo xam ne téere yi yàgg nañoo jàngale seeni mbir ki nga xam ne dafa naagu ci ne moom du am ndox kooku dañ ne bu waxtu wi jotee rek na tiim julli mën naa tiim julli ci njëlbeen waxtu wi jërul muy xaar dara ndax ginnaaw wóor na ko ne du am ndox am na ci yaqiin ci ne du am ndox kon bu waxtu wi jotee rek mën naa tiim julli ki nga xam ne nag yaakaar na ndox maanaam yaakaar na ne dana am ndox lu mel ni mi ngi yaakaar ne daal robinet bi dana tijji wala mi ngi yaakaar ne diw ñoom ñu rooti woon daal dana ñëw bala fi waxtu wee jeex kooku na xaar ba ci mujjantalu waxtu wa demee ba waxtu yi di bëgg a jeex te gisul ndox ma ko defee kon mu tiim daal di julli ki nga xam ne nag moom day déng-déngi dana am ndox ak du ma am ndox nga xam ne loolu mooy déng-déng ci ab xolam na bàyyi ba ci digg waxtu yi mu tiim julli kon loolu mooy àtte bi koo xam ne yaakaar na am ndox te bàyyi ba ci mujjantalu waxtu wa bu gisul ndox moom yaakaaroon mu daal di tiim julli ki nga xam ne yaakaarut am ndox maanaam naagu na ci amum ndox na tiim ci njëlbeen waxtu yu julli ki ci sikk sàkka xamut boo xam dana amam doo am xelam jàpp ci dara it na bàyyi ba ci digg waxtu wa mu tiim julli. bismillah yaa Oustaz laaj bi ci topp mbokk mi dafay laaj mu ne ndax ab yax sobe la yax ndax dafa gis ñoo xam ne dañuy takk sax yax soit muy gàllaaj wala yu demee noonu muy laaj ndax jëmmi yax sobe la wala du sobe. waaw kay jërëjëf sëñ Abdoulaye Sarr waa yax de bu fekkee ne yaxub medd la moom sobe la bu fekkee ne yaxub lu ñu rendi la nag loolu moom laab na kon ma ngay ajowoo ca yax ba lu mu bu fekkee ne yaxub loo xam ne dagan naa lekk ni ki yaxub xar wala yaxub bëy wala yaxub ginaar wala giléem ak yu ko nuru wala nag yoo xam ne yoon may na ku ko lekk te boole ca dañ ko rendi boobaa kon lépp lu ca bokk rek laab na yax baag yooyu yëpp lu laab na bu fekkee ne nag yoon daganal na ku ko lekk waaye dafa medd boole ci wala mu yi nga xam ne yoon daa araamal ku ko lekk kon booba yax moom dañuy jàpp ne sobe la. bismillah yaa Oustaz mbokk mi dafay laaj mu ne kuy julli ko laaj dara ci gémmiñam mu wann ko soit mu doon lekk wala dara nekk ci gémmiñam nee na muy julli ba mu yàgg mu daj ko ci gémmiñam mu wann ko ndax dafay am àtte ku julli lekk wala loolu dara du ko ci war. ok bismillah ok jërëjëf sëñ Abdoulaye Sarr julli de moom lekk dafa dàqoonteeg julli kon dañ koy boole ci nga xam ne day yàq julli bu fekkee ne kii julli dafa lekk te tey ko bu juumee nag day dugg ci akaamu sax wi ñu digal ko ca sujjóot bu fekkee ne lim lekk bariwut kon koo xam ne bi muy julli dafa lekk loo am solo te moo ko tey amu ca lor kon boobaa loolu dañ jàpp ne yàq na julli ga waaye nag amma bu fekkee ne lam lekk amul solo lu mel ni mu doon lekk dara la ci taq ci ay bëñam rek la nga xam ne moo ci taq ci ay bëñ xam nga luy taq ci ay bëñ moom mënta am solo bu ko defee loola la wan na rek loola la jàll la rek boobaa moom dañuy jàpp ne loola moom wàññiwul dara yàqu julli ga ndax luy taq ci ay bëñ rek jàpp ne mënta am solo waaye bu fekkee ne nag dafa logoon lu am solo muy julli ba mu yàgg mu tay ko jàllale ko loolu dañuy jàpp ne julli ga yàqu na ndax moom day fa julliwut ba tey sax sib nañu kiy julli muy seex dara ci gémmiñam lu mel ne mu seex aw xeer wala
waneen ñam woo xam ne du ñam ruy waaw bu fekkee ne ñam ruy lu mel ni kuy julli sax tàngal moom dañuy jàpp ne julli ga yàqu ndax mi ngi julli ba noppi di lekk waaye mu seex leneen loo xam ne du ñam wala bu dee aw ñam du ñam ruy loola sib nañ ko bañ kaa def a gën waaye bu ca boolee di lekk nag moom julli ga day daal di yàqu. bisimilah yaa oustaz kii nee na dafa seetlu ñoo xam ne bu ñuy julli buñ siggee ci sujjóot bi dañuy toog tuuti door a jóg taxaw mu ne loolu noonu ndax dafa doon luñ santaane wala dafa am ci ngir yum nekk wala daal ndax dafa seetlu ñoo xam ne buñ siggee noonu rek duñ ne bëritaat jógaat demi taxaw yi dañuy mel ne lu toog tuuti door a jóg waaw kay jërëjëf waaw loolu la ñuy tuddee jalsatul istiraha moom it ak wuute la ci borom xam-xam yi am na ci masaahib yi yoo xam ne d'accord nañ ci jàppe nañ ko mu bokk sax sunna di ko def ci seen biir yi julli waaye bu dee ci masabu Malik moom dañ koy aaye masabu Malik moom amul jalsatu istiraha kon masabu Malik moom fi ngay toogee rek mooy boo amee ñaari rakka toog taaya boo taaya ba noppi dal di jóg waaye masabu Malik rakka bu njëkk benn rakka kenn du ci toog ñetteelu rakka kenn du ci toog waaw ñi koy def nag mën naa ñu am fuñ ko sukkandikoo ndax am na ci borom xam-xam ñu ko wax am na ci masab yi it ñoo xam ne d'accord nañ ci waaye ci masabu Malik moom loolu bokk ci incha allah. bisimilah yaa oustaz laaj bi ci topp mbokk mi dafay laaj mu ne ki nga xam ne dafay julli gémmiñam di naaj kooku nan lay def ak lan mooy àtteem lan la ko lislaam sant mu def ko. bisimilah waaw ki nga xam ne day julli gémmiñam di naaj bu fekkee ne naaj ba dafa am solo lool moom nga xam ne dara ju bari day génn moom day ajowoo mu dagg julli gi waaye nag bu fekkee ne tuuti mooy génn xam ne daanaka taxu koo xaw am solo waaw mën naa yëkkali julli gi bu ko defee mën naa seet nu mu ko yàbbee rek lu mel ni mën na koo jéem a yàbbi ci ay yéreem wala yu ko nuyu yooyu ndax deret ji nga xam ne sobe la sax waxoon nañ ne am na luñ ci jéggale lu ci néew rek ñu jéggale ko lu ci bari nag kenn dootu ko jéggale. bisimilah yaa oustaz laaj bi ci topp mbokk mi mu ne imaam bi muy topp daal dafa seetlu ne faatiha ji dina ko tari waaye leneen li ci topp daal moo xam saar la wala aaya wala lum ci mën di doon dina ko yàq-yàq goo xam ne dina jéggi dayo ba ñi ci ginnaawam ñëpp dañuy ràññee ne kéemaan la mu ne loolu lu ci pexe ndax kooku ñi xam ne day yàq alxuraan ji rek danañuy topp ci ginnaawam rek noonu wala amuñ sañ-sañu topp ci ginnaawam wala nan la leen lislaam sant ñu taxawee ci ban taxawaay. waaw imaam joo xam ne day julli di yàq day am na ay wax waaye nee ñu dañuy teqale bu fekkee ne ci faatiha ji lay yàqee ñu ne julli ga mënta baax ndax faatiha moom mokkal ko sart la ci julli bu amul ci julli rek julli ga du baax bu fekkee ne nag ca saar wala yàqee te yàq ga mën naa am day yàq baat rek waaye du soppi maanaam kon boobaa julli ga baax na waaye nag sib nañ ngay dem di roy ci ilimaan joo xam ne day yàq fekk nga am ilimaan joo xam ne du yàq nga am koo xam ne am foo xam ne daal boo fa jullee ilimaan jooju du yàq ba noppi nga bàyyi ko fa dem faneen foo xam ne kooku day yàq moom sib nañ ko te it loolu gënut waaw imaam dañu waroon a am imaam joo xam ne jiwu rafet am njàng lay doon te du yàq dara comme ni nga wax nag bu fekkee ne yàq ga daa jéggi dayo moom ñam yàq dañ koo war a gàggante ba noppi it moom it foofu mu nekk des ko fa war a jële ndax bu fekkee ne am nañu fo ñoo xam ne ñu rafet am njàng lañ mën a jàng te duñ yàq kon moom dafa war a topp ci ginnaaw ñooñu waaye warul di jiite ba noppi di yàq kon yàq ci julli teqale yooyu la ci yenn ci borom xam-xam yi di def di ci teqale bu fekkee ne yàq ga day yem ca Fatiha rek wala ca saar wa wala sax yàq ga day soppi maanaam am day yàq goo xam ne maanaam day soppi maanaam mi nga xam ne day mel ni dafay jëlee la yàlla waxoon waxal yàlla leneen lu mu waxut wala sax yàq ga day soppi rek yàq baat yi rek masque yi rek waaye yemut ca soppi maanaam. bisimilah yaa oustaz laaj bi kii dafay laaj mu ne
soxna ak nàmpal moom lay laaj soxna ak nàmpal mu ne ndax dafa dégg ñoo xam ne dañuy wax ne soxna boo ko amee lépp yaa ko war a defal ba noppi ñu wax ne sa soxna bu amee doom sax bu ko neexee danga koy fay ci nàmpal gi mu ne loolu ndax lislaam moo ko indi wala ñi koy wax dafa am fuñ ko sukkandiku wala déet daal loolu lay laaj. waaw ndax sa soxna sañ na la fayeeku ci nàmpal sa doom ndax daal ci gàttal laaj bi mooy ndax nit bu ànd ak jigéen di sëy bañ am doom bu neexee ko jigéen ki mu ne jëkkër ji dag may fay ma nàmpalal la sa doom ji ndax loolu sañ na ko wala déet. waaw ak wóote la it ci borom xam-xam yi am na ñu bari ci ñoom ñoo xam ne wax nañ ne mën naa nekk waaye ñu jël rek li ci suñu mazhab wax ko defee ñu gàttañ lu ci bu dee ñu nekk ci mazhab Imam Malik moom dañuy wax ne bu fekkee ne jigéen ji mi ngi ci buumu sëy maanaam mi ngi ci sëy bi ba tey tasagut te bokk na ci ñi nga xam ne seenum kem danañ nàmpal ndax dafa am ñoo xam ne ñu mel ni waa Màkka ak ñenn ci ñi tedd ñi ñoom dañuy daw ñu nàmpal ngir seenu cër wala seenu tedd nga yooyu bu fekkee ne ci ñooñu la moom nga xam ne ñooñu ku juddu woon dañ la daa yóbbu bu ko defee di fay ay jàmbur ñi di la nàmpal dañuy wax ne daal ñoom mazhabu Malik bu fekkee ne jigéen gi mi ngi cib sëy te ay moroomam dañuy nàmpal maanaam ay kemam bu ñu waxee ay moroom nag dañ caa jublu famille bi mbokk ak ndax ñoom ñuy nàmpal lañ war a déet fekkee ne ñooñu dañuy nàmpal te moom mi ngi ci buumu sëy ba tey tasut nee na kon daganut ci jigéen gi muy sàkku ak fay ci nàmpal doomam jooje kon da ko war a nàmpal ndax loolu yoon moo ko waral sariya moo ko gàll ci kaw moom jigéen gi waaw yelloowut ñu di ko ci fay bu fekkee ne nag jigéen gi moom dañ koo fase maanaam borom kër gi da ko fase kon boobaa buñ ci amee doom mën naa taxaw sàkku ci jëkkër ji ne ko da koy fay mu doog a nàmpal doomam waaw loolu moom dagan na nee ñu ci mazhabu Malik fekkee ne jigéen gi dañ koo fase nga xam ne nekkatu ci buum sëy bi dagg na ba noppi fekk na ñi ngi amoon doom day sàkku ci jëkkër gi mu fay ko muy nàmpal doomam bu fekkee ne it sàkku ci jëkkër ji mu nàmpal doom ji it li ci am solo mooy jëkkër ji na xam ne dundu gone gi moom la war waaw moo ko war di dundal moo war di dundal yaayam it ngir muy nàmpal doomam jooje loolu nag maa ngi ci jublu bu fekkee ne sëy bi tas na ok ba te kam doon sëyal am nañ doom ju ndaw jigéen ja di ko nàmpal jigéen jooje bu ko neexee mu fayee ko borom këram ci nàmpal gi muy nàmpal doomam te dundu gone gi it moom la war kon loolu mooy gàttalu laaj bi am na ci yeneen masab yi ak ci yeneen ci borom xam-xam yi ñu daganal loolu ne jigéen mën na fayee ko borom këram ci nàmpal doomam waaye ci masab Malik moom bu fekkee ne jigéen googa askan wam bokk ña ca bokk dañuy nàmpal te loolu moo yaatu ci suñu réew mi lool daanaka nàmpal lu sax du suñu aada daanaka li xew fi mu mooy ko am doom yaa koy nàmpalal sa bopp kon bu fekkee ne ma ngi ci buumu sëy ba léegi nee nañ kon yellut daganut muy laaj ak fay ci nàmpal googee muy nàmpal doomam ndax nàmpal googee muy nàmpal doomam sariya moo ko gàll. mbokk mi mu ne ki nga xam ne dafa yor ñaari soxna lépp loo xam ne moom lay dimbale dafay wax carrément ne que ndaw ki moo mat a dimbale ndax moo ko aajowoo moom day dem ba jaaxle mu ne ci kaw jaaxle googu muy jaaxle ba nga xam ne su waree def ci cin sax lum ci def koy jaaxle ndax dana am sañ-sañu comp ci dugub ji nga xam ne mu ngi ci magasin bi pour lijjanti ci li nga xam ne moom lay yankawal mu jëmaat ci biir njaboot gi ndax loolu dina ko sañ wala déet. waaw xam nga li may tudde dimbale sax du dimbale ndax li nga xam ne dafa aju ci dund bi moom loolu moom waru gar la ndax képp koo xam ne takk nga soxna ak dundam yoo la war yaa ko war a dundal yaa ko war a wodd yaa ko war a dëkkal te dëkkoo ko kon loolu moom waru gar la du caagee ne da koy tudde ne ndimbal déedéet waru gar la suñ borom nee na it fa in xiftumu allaa taadilu fa waxidatan aw ma malakat aymanukum bu
bu ngeen ragalee ne ku ci am ñaar wala mu am ñett du mën a maandu ci seeni diggante na yem ci benn te góorgóorlu ca fala tamilu kullal mayli boroom xam-xam yi it maase nañ ci ne képp koo xam ne dafa yor lu mat ñaari soxna di jeng ca kenn ka kooku matut seere matut imam ab saay-saay la bu bon a bon te loolu bu ko tuubut bu dee sawara la jëm moo tax kon lu mat a bàyyi xel la bu koo xam ne yor nga lu mat ñaar daal moom nga yemale leen loola warugar la waajib la yemale nag dafa am loo xam ne moom lañ la ciy gàll mooy yemale leen ci wàllu dëkkal leen dëkkoo leen dundal leen loolu da ngeen caa war yamale gi it mooy kenn ku nekk rek lay àqam nga jox ko kenn ku nekk la tolloog darajaam ndax léeg-léeg nga yor ñoo xam ne bokkuñ ay daraja wala bokkuñ kon kenn ku nekk da nga koy defal la tolloog daraja léeg-léeg nga yor kenn it mu dëkk fii keneen ka dëkk fee kon kenn ku nekk rek la tolloog moom da nga koy defal boobaa moom duñ ne la da nga leen di yamale li ngay jox kii dépasse moom ngay jox kii dépasse déedéet kenn ku nekk daal fa mu nekk ak la tolloog darajaam rek xel ba def ak moom loola. amaa nag di jox kenn ka dund di ñàkk bañ a jox kenn ki dund comme ni nga ko waxee loolu moom dafa xaram mutlaxan te it ak jàng lañ koy tuddee léegi nag mu des ndax ku jigéen ki sañ naa jël ci alali borom këram di ci dundale ak njabootam gannaaw boo xam ne borom këram ku nay la loolu dagan na ci jigéen gi comme loolu nga wax mu dem ci magasin bi jël ci ceeb ba def ko ci li muy togg ndax li muy togg ci lay dunde ci la borom kër gi dunde njaboot gi ci la ñuy dund te loolu warugar la ci borom kër gi ku ñuy wax Abu Sufyaan bi mu tuubee mook soxnaam Hind ñoom bi ñu tuubee ñoom jigéen ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ak ñoom yaa ayyuhan nabiyyu izaa jaa'akal mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna billahi shay'an wala yasriqna da caa bokkoon wala yasnina wala yaqatulna waaye wala yasriqna gi rek laa ci soxla bu jigéen ñi jaayanteeg yow ci ne duñu bokkaale ak yàlla dara te ki ne duñ sàcc bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax jigéen ñi boobu ci fatu Màkka la boobu Hind mi nga xam ne mooy soxna sa Abu Sufyaan ne ñu mi ngi ci woon bi yonent bi ne wala yasriqna te duñu sàcc Hind dane ko man day alali Abu Sufyaan rek laay sàcc ndax Abu Sufyaan dafa doon ko nay te li may sàcc ci li may jël ci alalam it dama koy delloowaat ci ak njabootam rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daganalal loolu wax ko ne ko loolu moom dagan na waaw bu fekkee ne ku jigéen ki li muy jël ci alali borom këram lu mënta ñàkk la mu koy jël di ko delloowaat ci njaboot gi ci dundu kër gi loolu moom lu dagan la liñ ci bañ koy mooy muy jël di yóbbu ca natt ba wala di jël di ko ndawtale yu ko nuroo comme seen aada yooyu loolu moom daganut genn jigéen mu ciy jël alali borom këram waaye bu fekkee ne borom kër ba dafa nay ba la ko war ci dépasse du ko joxe moom nag mu mën a jël ci alali borom këram di ko delloo ca dund ba la ci mënta ñàkk loolu sax duñ ko jàppee sàcc goo xam ne sàcc gu aay la wallahu taala alam. laaj bi ci mujj yaa Oustaz mbokk mi dafay laaj mu ne jamono jii ñoo xam ne dañuy jël dugub ñoragut ñuy jël xaalis jox la ko ne la jaay ma dugub kilo 25 wala fanweer wala dara bu ñoree nga jox leen ko ñu di ko jaayewaat prix bu seer mu ne ndax ñàkk a ñor gi ñoragun ñu di ko joxeel prix ak it yow mi ko jënde prix bu yomb jamono ji ci ñoragut dem di ko jaayewaat prix bu seer ndax loolu lislaam may na la ko waaw wala déet. waaw kay bisimilah laaj boobu yaakaar naa ñëwoon na fi bu yàgg wala ñu xaw a nuroo li ci am solo rek mooy li lislaam di aaye mooy li ñuy tudde bayu ma laysa indak jaay loo xam ne nekkut fi yow ak jaay mbay moo xam ne ñoragut mu ne su ko jariñoo loolu lislaam day aaye ku ko jaay am mbay bala ñu koy jaay day dem ba ñor bañ mën koo jariñoo ñu doog ko mën a jaay waaye li fekk yëkkat guddul foofu dañuy aaye ku ko jaay rawante nag nawet bi tàmbali rek yow gisagoo dugub
xamugoo ba xam sax baykat bi dana am dugub wala déet wala dugub ji daal yëggagut foo xam ne xamugoo nu muy demee nga tàmbali di jaay ak yooyu loolu dëgganut ci kiy jaay dëgganut ci kiy jënd. ok dafa xaw a am lum nurool nag loo xam ne salam waaye salam le bokkut ak lii salam le moom mooy nga jox comme commerçant bi ki nga xam ne day dem ak ñëw dem ci luuma yeeg yooyu nga jox ko xaalis de am loo koy wutloo ci wàllu marchandise waaye nag dem ci baykat bi moom mu lay jaay loo xam ne ñoragut mooy rek baykat bi dalay jaay loo xam ne nekkut fi moom loolu dañ koy aaye loolu moom daganut. amaa nag lim ci toftal jënd lu yomb jaay lu seer loolu moom dara nekku ci bu fekkee ne la muy jaay ma nga fa moom bu ko jëndee ca lañ juboo rek ku mu koy jaay it mën na koo jaayaat ca lañ juboo rek donte ñaari njëg yi dañoo wuute lool moom bénéfice moom lislaam waxul ne bërëb sàngam la yem lislaam amulut yemukaay bénéfice waaw kii jaay lu mën a jaay rek ci bénéfice lislaam waxu ko ne ko bénéfice fii lay yem waaye li ma ci wax ne daganul rek mooy bay'u maa laysa indak mooy jaay loo xam ne nekkut fi yow. di jégalu bu baax mel na ni kon loolu lañ fi gisoon ci ay laaj xam naa bu fekkee ne jël ñu benn di dolle dogal ngant mboolem kilifa yi ak borom xam-xam yi fi nekk yëpp di wax ne lépp loo xam ne dégg nañ ko te muy njuumte ñu dimbali ñu jubbantil ñu ko defaral ñu ko ndax lu jëriñ ñi koy déglu ñëpp lañ jublu ñu ci wax leen loo xam ne day lënt ci bopp yi mbaa muy jaxasoo ci bopp kenn ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen ndokkeel bu baax di ñaan suñu borom defal nu tawfeex ak sutura defal nu ak dégg ak jariñu ci barkeb sëriñ bi. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa Oustaz ñoo ngi lay delloo nuyoo ak siyaar bu baax di la sant te di la ñaanal mucc ak tawfeex di ñaan suñu borom defal la ndimbalam saaxir ak baatin defal ko bépp jullit di bég di kontaan bu baax di sant ak gërëm di sant bu baax ak gërëm it ñi nga xam ne ñoo ngi am ci ñun confiance ak yaakaar ne dinañ mën a jàllale li ñu yónni bañ dañ jaarale laaj yi ci ñun di leen ko fàttali rek képp koo xam ne am na ko rek bu ñu jaaree ci suuf incha allah jox ñu ko dinañ ko jotale yaa Oustaz incha allah sant ñëpp gërëm ñëpp ñaanal ñëpp mu cëg tawfeex nawet bu nungu lool te ñu koy sonne jariñoo ko te ñëpp fekk ko tal ko barke Sëriñ Saaliw